Kéliman bi dégg nga mu ngi koy wax ne ko flexion ñu ngi buntu immeuble Kéliman bi di rajo RFM sapeur yaa ngi noonu mbokk yi ñaari oto lañ fi jot a taal ñaari oto lañ fi jot a taal yéen a ngi gis ñaari oto lañ fi jot a taal mbokk yi yéen a ngi gis ñaari oto lañ fi jot a taal mais sapeur yi ñoo ngi noonu di ko fay sapeur yaa ngi noonu di ko fay noonu sapeur yaa ngi noonu di ko fay waaye gis ngeen force de l'ordre mi fi ñu taxawee noonu gis ngeen force de l'ordre mi fi ñu taxawee noonu gis ngeen saxaar si yéen a ngi dégg ne sàcc see fi gën a bari gis ngeen sapeur a ngi noonu waaw gis ngeen affaire yi yow yaay fii laa liggéey parce que booy bi ñu ñëwee dañu ñëw rek commencé. waaw ko commencé et puis attaqué di toj. di attaqué di toj. tolloo fee di ñëw nag. fuul bi di ñëw fekk ma kii génn nañ pour dem jëndi lu ñu lekk. mais bi booy di ñëw ñu ne carrément nañ dem RFM nañ dem RFM. léegi nag bi ñuy ñëw fii fekk aussi tamit yàlla def na suñu directeur wax nañ tëj bunt yi. léegi bi ñu tëjee bunt yi booy bi ñu ñëwee jëm leen forcé porte yi mais amuñu accès pour dugg ci biir mais bu fekkoon police dafa yéex a ñëw. dafa yéex a ñëw loolu mooy problème bi dafa yéex a ñëw mais c'est métti na. mais gis nañ jot nañ fi taal ñaari oto. waaw oto yi si oto RFM la bokk wala. waaw effectivement suñu directeur moo ko moom. mooy directeur ñoom ñoo moom oto yi. ñoom ñoo taal oto yi. et puis ak yeneen yoo xamante ne kii moo ko moom service commercial Malam Ba. moom amee na oto bi. mais yiñ ci yàq daal yàq nañ fi presque ay 4 oto. waaw tey da ngay gis booy di rocc nii di yóbbu. di jël ay bagages jël ay bagages ci biir di yóbbu di lekk aussi tamit am na lekk yu nekkoon ñu jël ko yóbbu ko. mais c'est difficile daal métti na trop ba ci kanam. lii moom nañ ko jéem a fex ni ñu ko fayee. jéem a mag ñu baax yi jéem ci fex ni ñu ci waxee daal affaire yi sedd. loolu moom xamuñu fi ñu jëm quoi wax dëgg yàlla xam nga. dëgg la trop dëgg la jërëjëf merci beaucoup jërëjëf jërëjëf gis nga ñoo ngi ba léegi yéen a ngi en direct wax dëgg yàlla ñuy nuyu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi toog di teewlu wax dëgg yàlla seen site bu mag boobu Leral TV ak Leral point net yéen a ngi gis ne fay nañ benn oto bi beneen oto bee des. fay nañ benn oto bi beneen oto bee des waaye sapeur moo ngi def kéemtalaay kàttanam pour fay lépp loo xam ne lakk-lakk waaw. gis ngeen sapeur ni muy fayee. sapeur ni muy fayee waaye tamit gis ngeen force de l'ordre mi gis ngeen gars yi ñoom tamit ni ñu nekkee armé wu wax dëgg armé wu di xaar lépp loo xam ne ni xale yi nan nañ koo def fii muy xeetu yàq-yàq ñu mën a dal seen kaw gars yaa ngi noonu taxaw wax dëgg yàlla ñoom tamit armé wu gis nga leen di xaar xale yi ñëw mais xale yi booy tamit ñoom ñoo ngi ci mbedd yi ñoo ngi ci mbedd yi taxaw xale yaa ngi ci mbedd yi taxaw